jërë ngeen jëf Ousmane wàccal Doudou mbaa Doudou wàccal Sonko bu ñu moytuwul danañu ko dégg ci réew mi quotidien bind ne ñoom ñaar ñi seen ñoñ ñi doon dëmmante ci Ziguinchor ñoo ngay wéyal fantasi rogo ba léegi ñoo nga ca prolongation yi ku ca nekk ci ñoom def nga démb ab déclaration yàq sa morom musiba ak mbelengaan Ousmane Sonko nee na Doudou ko ne politique la xamul dara ci politique tekkiwul dara tey ak ëllëg duma moromam Doudou ko tontu ko nee na Ousmane Sonko du nitu jàmm te dafa war a xam ne moom Ousmane Sonko man Doudou ko may bàyyam ci wàllu politique wax juree joojee Doudou ko wax Ousmane Sonko xëy nañu ko wax ci xëtamu njëkk mu di dinaa waan Ousmane Sonko ne may bàyyam l'observateur nañu njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko dal na ci kaw Doudou Ka dal ci kaw Macky Sall dal ci kaw police bu Sénégal nee na li xew keroog ci Ziguinchor police bi complice la ci ndax police bi Macky Sall la ñu fi nekkal waaye du askan wi mu ne it kii di Doudou Ka acteur politique la bu ndaw ci sama kanam tekkiwul dara te ba àddina bi tukki du ma sa dégg monsieur le maire ci Ziguinchor mu di ci Ziguinchor wala fu mu mën di doon ci Sénégal Ousmane Sonko nee na képp ku am fitu taxawati di ma attaqué na nga xam ne yaa ngi tayle sa bakkan Vox Populi nañu Ousmane Sonko mi ngi dànkaafu gaañ nee na la xew keroog ci Ziguinchor dootu amati mbaa boog bu amaatee la muy jur nay loraange gisandoo lay doon Sud Quotidien bind ne moom Ousmane Sonko tuumal na Doudou Ka ca la amoon ca Casamance tuumal Macky Sall tuumal it police bi ci réew mi te mu jàpp ne jéemuñu ci dara Le Témoin moom it xëy ñu ko waxee noone mu di Ousmane Sonko ŋàññi na waa police ak ni ñu doxalee ca la xewoon ca bokkot bu nuppi nag dànkaafu Doudou Ka journal L'Info nañu ay avertissement ak i menace la Ousmane Sonko boole nee na Doudou Ka na def ci boppam ne duma moroomam patron di bàyyam ci wàllu politique Macky Sall lay moromanteel nee na it yëg nañu ay nervi yu ñu jëlee ca yëmbal yóbbu leen Ziguinchor ba tax na man Ousmane Sonko maa ngi ñaan parents yi di waajur yi ngir ñu téye seeni doom lu ko may ku ñu ci jàpp fii ci Casamance danañu la fejar def lay morso delloo la say mbokk léegi ko nañu Ousmane Sonko wàccee na Doudou Ka toroxal ko ba mu ne tot nee na Doudou Ka acteur politique la bu tuuti ci sama kanam bu tekkiwul dara def politique du yore sa xaalis boo xam ne ñëpp xam nañ ne fa ñu jugee na la ko yàlla nëbbu Le Quotidien nañu li ñu naan làmmiñ du lekk morom ma teñerul fa la Ousmane Sonko ak Doudou Ka toll ngir lijjanti fitna jawoon ci Ziguinchor Ousmane Sonko nee na du wax ak Doudou Ka ndax du moromam bàyyi Macky Sall lay moromanteel Doudou Ka di ko wax ne dinaa la wan ne may sa bàyyi ci politique Omar Ndoye directeur recouvrement bu DER délégation à l'entrepreneuriat rapide bokkit ci responsable yi APR yi di ñu wax ci biir Libération ne kii di Ousmane Sonko doole ma néew ci Ziguinchor perte de vitesse la fay dund mu dem ba xam xel ne loole du ko jural jàmm ci Ziguinchor moo waral muy tëbaka dal Libération dolli ñu ci ne moom Omar Ndoye sampunam dëndëm candidat la ca mairie bu Pikine Est ci élection locale yii di ñëw journaliste yu Libération yi ne ko yaag maire ba fa nekk yéen a bokk langue politique ndax ragaloo loolu jur ay ñaaxo mu ne leen mukk ndax man dama di membre fondateur APR ca Pikine Est 2009 ba léegi conseil municipal la ci jamonoy dekkal ngor nag laa ko doonoon boole cekkit sama candidature ca mairie bu Pikine Est du ñu ma bokk langue politique rek ñoo ci ànd ndax muy waa parti Pastef di ñi ci coalition Yewwi Askan yu fare foofe bi ñu gisee sama programme ñoom ñëpp a ànd maase jàpp ci sama candidature ndax xam nañu njariñ li mu mën a jural commune bi commune bu Kër Massar Nord ministre du commerce Aminata Assome Diatta la ñu wax waa Grand Place moo ko bind ci xëtamu njëkk yëral journal bi juróom fukki délégué de quartier ak ñeent fukki bàjjenu gox ak juróom-ñeent ak i ASC ak kilifa yu fare ci société civile gi yéenekaay bi nee nañu ñoo booloo ànd investir ministre du commerce di Aminata Assome Diatta ca mairie bu Kër Massar Nord conseil départemental bu Mbacké Source A nee nañu am na mbër waa ji di Matar Diop bokk ci au conseil collectivité territoriale samp nam dëndam déclaré candidature am ca conseil départemental ba wax ne ka fa nekk jamono ji defu fa dara lu baax lu ñu mën a duut baaraam Famara Diédhiou muy tàllal ñetti baaraamam photo bi mi ngi ci xët mu njëkku record yéenekaay journal bi wax ñu ne ñetti baaraam yooyee mu tàllal mooy mandargal ñetti bit yi mu dugal démb bi Sénégal doon football ak Namibie ci Afrique du Sud ngir qualification coupe du monde Qatar 2022 Sénégal moo gagné max bi ñetti bal ci benn moom footballkatu Sénégal bi di Famara Diédhiou moo dugal ñetti biti Sénégal yi record nañu gaynde yi ñooy ñi njëkk qualifié ci barrage yi ci déndub Afrique bi stade yi ne kay nañu barrage yooyee ñu war a football ngir mën a dem ci coupe du monde bay am ca Qatar ndax duñu ci daje ak Égypte wala Côte d'Ivoire mbaa Cameroun ak ku mu ci mënti doon footballkatu Sénégal bi ràññeeku démb ca max ba di Famara Diédhiou l'observateur xëyee na ko ba dañuy wax ne imposé na boppam Aliou Cissé ndax ci ñaari max yi mu mujjee football dugal na ci ñeenti bit